nuyooti bu baax a baax mbokki internetu 221 TV wala ma ni mbokki téléspectateur 221 TV comme ni ñu koy defee saa su nekk gis ngeen ni tey dañu wàccaat ci terrain bi ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy population sénégalaise yi waxtaan ak ñoom wax bu am solo bu jëm ci wàllu discours bi nga xamante ne si président de la République du Sénégal monsieur Diomaye Faye amal na ko ak waxtaan ci li nga xamante ne si moom mooy fête de l'indépendance bi nga xamante ne si gisuñu benn yoon ñu fête ko loolu lépp dinañ dénk suñu micro ñi nga xamante ne si ñoom ñooy population sénégalaise yi laaj leen ban jàngat la ñu am ci li nga xamante ne si moom mooy indépendance bi ñu gisul ñu fête ko ak ban jàngat lañ am ci discours bi nga xamante ne si président Diomaye génn na démb jàllale ko léegi-léegi lay doon ñu dugg ci biir terrain bi waxtaan ak gars yi léegi ñu dégtal leen ko ci suñu chaîne bi léegi-léegi lay doon. waaw ñu ngi lay fay soxna si. tur bi nan la. Tidiane Lo. Tidiane tey ñu ñëw waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllu discours président de la République Diomaye Faye ngeen wax ñu ban jàngat ngeen ci am rawatina fête de l'indépendance. waaw ñu ngi nuyu sénégalais yëpp ku si nekk si turam ak santam di nuyu suñu président bu bees bi Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal fal biñ ko fal mu nekk njëglaayam nekk njëglaayu Sénégal discours bi nag bon déglu nañ ko démb discours bi buñ ko xoolee buñ ko dégloo mi nekk si lancé liñ doon woote ñoom maanaam rupture loolu lañ ci gën a jàng waaw discours rupture daal la ñu gis démb. moom ngeen gis démb ñu ràññee ci tamit fan yi barki démb discours tamit waaw mooy démb discours bi mu def que ni jamono ji képp ku lekkoon xaalisu réew mi di nga ko génnaat loolu ban jàngat nga ci am. waaw loolu mooy yoon xam nga boo nee rupture dafa fekk ni dafa am ay pratiques yoo xam ne dafa nekkoon yàgg fi maanaam bañ jëlee indépendance ba tey te muy continuer ñi ñëw ñëpp dañ ko doon woote mais dans la pratique gisuñu ko te comme ñoom seen slogan dafa nekk ñoom dañuy naan lu ñëpp bokk ñëpp war nañ ci mën a gis seen bopp donc ku nekk kon war nga mën a jot kon si li nga xam ne ni mooy koom-koomu Sénégalais bu gën a nekk si fond wu village bi ba Sénégalais bi nga xam ne ni mi ngi si capitale donc Sénégal ñëpp ko bokk donc koom-koom bi tamit bu fi am ñëpp dañ ko war a bokk ñu teg ko si yoon xam nga ba tax na tamit koo xam ne tamit dénk nañ la nga def loo xam ne nii du yoon mais dafay nekk yoon ñoom bu ñu ñëwee tamit ñu càmbar bu ñu càmbaree lépp loo xam ne ni gis nañu nekkul yoon ñu bàyyi yoon tamit mu def liggéeyam donc maanaam ku fi def ay jalgati si wàllum koom-koom ñu teg la daan yi war bu fekkee ni mënoo delloo xaalis bi nga xam ne nii da nga ko jëloon loolu la Sénégalais yi di xaar si ñoom. 4 avril bi ñu tàmm koo féete place de la nation nga gis ni défilé daan na am ren gisuñu ko loolu tamit nga jàpp ni lu war a mën a continuer la pour ñu mën a gën a jàpp ci liggéey bi wala dañ ko war di féete chaque année. non jàpp naa ni 4 avril moom dafa nekk loo xam ne nii c'est une fête nationale donc war nañ ko mën a continuer di ko def fañ ko daan defee peut-être que ren circonstances yi lu mu tombeel la ak jaxasoo yi am si wàllum élection yi moo waral lii mais gëm naa ni incha allah yeneen année yi buñ ñëwee déwén incha allah comme nu mu daan demee lay demee sénégalais yëpp génn feetu parce que tamit c'est une fête nationale c'est une fête de l'indépendance donc dafa war tamit armée bi génn wanewu liggéeykat yi génn wanewu seen bopp si kaw ba si suuf donc jàpp naa ni déwén daal incha allah nu mu daan demee lay demee bu soobee yàlla waaw. am nga message booy lancé gouvernement bu bees. waaw gouvernement bu bees bi message bu ñu leen di lancé mooy comme lu président Sonko wax démb ka faluñu ay nit pour ñu ñëw du nguuru faluñu ay nit pour ñu ñëw di nekkal seen bopp donc dañoo fal ay nit pour ñu nekkal fi sénégalais yi maanaam tey jii nii buñ la falee nga xam ni coono moo war a ñëw noflaay war na jeex ngay gis ay gouvernement yoo xam ne nii ministres yi dañuy nekk ay ministres yu hautain foo leen fekk ay vitres teintées la ñuy nekk di yéeg si seen oto yi ay vitres teintées lay doon du ñu yëg nit ñi dafa naa yooyu daal la ñuy xaar si ñoom tey jii ni ñu jeexal genre pratique yi mel noonu nekkal fi sénégalais yi voilà un gouvernement de rupture comme ñoom ni ñu koy waxee quoi mais dans le vrai sens du terme mu nekk rupture sénégalais yi gis ni ñuy wax dëgg yàlla ñi ngi nekk si seen i yigte xam nga ñi ngi liggéey loo xam ne ni pour doxal réew mi la fu ñu mënta bokk tamit nañ leen dem jëli comme ñoom niñ koy waxee waaw loolu la ñuy xaar si ñoom mu bañ a nekk loo xam ne nii dañuy ñëw def ko mbirum parti na pratique yooyu tamit dafa war a jeex nañu xool sénégalais yi nga xam ne ñoo mën a yóbbu réew mi kanam fu ñu mënta bokk te seen loxo set ñi jëli leen indi leen ñu ànd liggéey Sénégal. Merci beaucoup.
jërëjëf jërëjëf ñu ngi leen sant di leen gërëm. nuyu naa la. waaw maa lay fay doom day. tur bi nan la. man Cheikh laa tudd Cheikh Tidiane Gueye quoi. Cheikh Sénégal am njiitu réew bu bees mu nekk xale ndax gis nañ ni jamono bi Sénégal sosoo ba tey ñi jiite réew mi ay mag la ñuy doon ñu gis ni xale bu ndaw na jamono ji moo tee réew mi te moo koy jiite loolu ndax am nga ci jàngat. oui waaw am naa ci jàngat bu bare kay. waaw olof Ndiaye wax rek doole moom ndaw la quoi. waaw liggéey xale moo koy def quoi. mais dama leen di ñaanal rek xam nga yan mi ñu yon ni diis na mais yàlla na leen ko yàlla oyofal muy Sonko muy Diomaye yàlla bu yaakaar tas daal kon doon ndaw yi dañ leen di yaakaar ba xeex ba reyante xam nga jaayante ko ba yegg si fii kon dañ leen di ñaanal rek yan bi oyof seen kaw quoi yàlla defal leen jàmm ak xéwal ba ñu yor réew mi si jàmm ak salaam waaw affaire bi loolu la quoi. waaw naas maa ngi koy suivre naas kay. waaw jàngat bi mu sax mooy xam nga di ko lu ma la wax rek lépp lu mu wax tamit yàlla na ko yàlla dooleel ba mu mun kaa yeggale quoi ndax gis nit dina wax xam nga am yéene te yàlla du ko yeggale nit moom loo koy ñaanal da nga koy ñaanal lépp lu mu yan mu oyof si kawam quoi loolu rek la leen di ñaanal yàlla bàyyi leen seen xel xam nga ba ñu lu ñu bëgg si réew mi tamit yàlla def ko xam nga defal ñëpp jàmm xewal na réew mi sonn nañ trop parce que Serigne Touba sonn nañ trop ñun ay xale yu ndaw lañ. billaay booba tey ñoo ñu liggéey doo ñu gisee da ngay yaakaar ay mag tey xale lañ booba tey ñoo ngi nekk si terrain bi di liggéey lu nekk def nañ ko xam nga kon ñaan nañ yàlla tamit xam nga am président boo xam ne su ñëwee si dëkk bi lépp lu ndaw di def da siy gis boppam quoi xam nga rek booba tey ngay liggéey nekk mag xam nga sa yaay di sonn sa papa di sonn nga judd xam nga fekk leen fi xam nga kon yow la yow tamit nga war a mën a dem góorgóorlu ñëfe ñëw dimbali leen mais dëkk bi lu meloon gaan sa waay loolu yàlla si yàlla musal barke Serigne Touba waaw di ñaanal Sonko di ñaanal sa waay Diomaye tamit lii ñu sumb nii yàlla nañ koy yeggale si barke Seydina Mouhamed kontaan naa si trop yàlla na yàlla def jàmm xam nga ñu yor si réew mi si jàmm ak salaam ñëpp nekk si jàmm affaire bi loolu lañ bëgg quoi ñun jeunesse bi boobu rek ñu si terrain bi di liggéey bëgg a dimbale suñu waajur yi waaw affaire bi loolu la bilaay. ndax am nga message booy lancé ñu terminer. waaw message bu may lancé mooy jàmm rek jàmm moom solo lépp xaj waaw ndax tey jii ñun ñii di xëy di liggéey sax bu ñu amul jàmm lu ñu liggéey gisoo temps dëgg lu mu meloon da ngay xëy tëj sa place ay 2 semaines doo jaay te loolu baaxul su réew xam nga waaw di ñaan jàmm rek di ñaanal ñëpp jàmm xam nga di ñaanal Sénégal am jàmm dëkk yëpp am jàmm ñu booloo liggéey dëkk bi gaañ xam nga dëkk bi jëm kanam quoi affaire bi loolu la waaw amul leneen nañ liggéey dëkk bi rek dëkk bi jëm kanam ñu jàppale ñëpp yàlla defal ñëpp jàmm ak xéwal ak sutura naas bi laay. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar naan auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di ñaan yàlla nag lii may wax doomu aadama matul lépp loo xam ne wax naa ko rek ma juum maa ngi jéggalu ñëpp ndax wax dafa yombul waaye ñuy ñaanal suñu président bu bees bi yàlla na ko yàlla defal jàmm ndax bu ko yàlla defalee jàmm rek defal na Sénégal gépp jàmm te ñun Sénégal la ñu am Sénégal la ñu bëgg Sénégal la ñu tiitaroo amuñu dudul Sénégal di ko ñaanal yàlla nekk yàlla na ko yàlla musal seytaane musal ko si lépp loo xam ne rek da koy yàqal yàlla na ko ci yàlla musal parce que vraiment Sénégal fi mu toll ne métti na méttiwaay boo xam ne lu la ci wax rek am na lu des te président bu ñëwee vraiment pour liggéey réewam waa réew bi yëpp war nañ see jàpp mais moom it mu xam ñi ko fal mu xam réew mi coonay doomu aadama yi te it dañoo nekk ci réew moo xam ne réew mu naqaree defar la te ma koy ñaan encore diggante moom ak Ousmane Sonko bu mu am benn complexe ndax tey buñ ko falee ginnaaw yàlla ak yonent bi rek Ousmane Sonko tax parce que mbir moo gis rek dafa am fu muy jóge am fu muy jaare yàlla da ko jaarale ci Ousmane Sonko te Sénégal dafa bëri ay nit ñoo xam ne ay naafeq lañu parce que am na ñoo xam ne seeni poos moo leen ñor mais askan bi ñoru leen te booy liggéey sa réew askan bi dalaa war a ñor ndax askan bi da nga war a nekk ci tey askan bi ndax askan bi sonn nañu te xale yi vraiment ay góor lañu vraiment parce que ku nekk ku juddoo ci réew màggee ci réew bëgg nga yaa xam muy jàngkat bi yaa xam muy ouvrier bi ak ku mën a doon ak loo mën a yëngatu rek bëgg nga tekkee sa réew ndax xale boo gis rek danaan su ma amee ba jàppale samay waajur kon xale yëpp am jom xale yëpp bëgg lu baax mais nag bu nekkee dañoo bëgg lu baax te am jom te gisuñu ku leen jàppale day xaw a metti waaw ñu gëstuwaat ci Sénégalais yi gëstuwaat
si jafe-jafe sénégalais yi nekkaat si tey sénégalais yi te bañ a jël nguur yóbbu ko foo xam ne da leen di bewloo ndax bu la yàlla dénkee 18 millions de sénégalais loolu rek wal na laa doy teranga loolu bu la doyul teranga leneen dootu la doy teranga waaw ñu jàppale réew mi yërëm réew mi soutenir réew mi te xam ne ñun Sénégal la ñu am Afrique la ñu am di ñaan ci yàlla nekk Sénégal gi yàlla tuur fi jàmm tuur ko ci Afrique yëpp tuur ko ci àdduna bi yëpp tuur ko ci monde bi yëpp tàppe xol yi jubale xol yi ba moom président bu bees bi ñu koy ñaanal yàlla suñu borom xale bu ndaw la mais fi mu jëm yàlla na ko yàlla may leeraange fi mu jëm yàlla na ko yàlla may yoon bu leer a leer ba mu liggéey Sénégal ci liggéey boo xam ne ñëpp a siy gis seen bopp. président bu bees bi diggante moo Ousmane Sonko bu mu déglu kenn ndax borom làmmiñ ñu ñaaw yi dañuy wax te fu nekk la ñuy waxee nu ne la ñuy ñëwee te ginnaaw yàlla moo dogal mu yor réew mi mais nag yàlla da koo jaarale ci loxoy Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko bu nekkoon nit ku soxor kon buñ ko tëjee mu ne kon parti bi nañ bàyyi ba ma génn mais déedéet moom li mu gëm Sénégal la gëm man Ousmane Sonko gëmul boppam Sénégal la gëm Ousmane Sonko bu gëmoon boppam kon tey man jàpp naa ne man mi nga xam ne tey kenn xamuma ci wàllu politique kenn xamuma dara mais bu Ousmane Sonko taxawoon ne Cheikh mii la ñu samp nañ ko votel wallahi la azim waat naa ko ci yàlla suñu borom bu kerego Sénégal yëpp may votel te duñu xool fan laa juddoo fan laa yaroo fan laa màggee kuy sama ndey kuy sama baay ci lan laay liggéey kon nag bu demee ba nga xam ne jot na réew mi ci loolu bu ko kenn dugal ci ay wax yu kasaw yi bu ko kenn dugal ci ay tappale bu ko kenn dugal ci li nga xam ne baaxul ndax ginnaaw yàlla Ousmane Sonko moo tax mu jot réew mi buñ ko votelee ginnaaw yàlla Ousmane Sonko tax mu jot réew mi kon nag ay xale lañu te moom ñoom ñëpp dañoo am ay avenir surtout président bi ndax tey bu liggéeyee liggéey bu rafet ëllëg day dooni leneen ak leneen na fàttee boppam na fàttee bëgg-bëgg boppam te nekk ci askan bi te xam ne bu ko defee rek ndam la ciy am na fàttee boppam fàttee bëgg-bëgg boppam mu xam ne askan bi moo ko fal te askan bi bañ koy fal am na fu bëri fu ñu jaar nañ fu méttee pour fal ko. di wax nag Sénégal suñu Sénégal bopp la yal nañ yàlla dolli jàmm dolli ñu sutura dafa ñu xéewal dafa ñu tawféex dafa ñu ay ngëneel tàppe xol yi ba nga xam ne président bu bees bi fi mu bëgg a yegg yal na ko yàlla taxaw yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla soutenir yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla musal seytaane yal na ko yàlla musal ci iblis ba fu mu bëgg a yeggale Sénégal rek na fa yegg. papa nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si. tur bi naan la. Papa Mamadou Sène. papa ñu gis ni jamono ji Sénégal dafa am njiitu réew bu bees rawatina mu nekk xale bu ndaw ñu tabb ko def ko muy njiitum réewu Sénégal loolu ban gis-gis nga ci am. gis-gis bi ma ci am di ko rafetlu te kontaan ci ànd ceeg moom lool ndax man ci parti Ablaye Wade laa bokk waaye bi Ablaye Wade génnee na nañu jàppale Jomaay may rafetlu waxam jooja ànd ceeg moom lool te Jomaay di ndaw loo xam ne lii wax dëgg yàlla dund na lu ne. ndax koo xam ne kii yaa ngi yaroo ci àll bi màggee ci àll bi di jàng ba yàlla def nga ñëw université bu Dakar dem ba yàlla def nga dem INAM xam nga jafe-jafe yi ñi nun ñuy dund ci àll bi li ma koy dolli daal man ci wàllu kilifa na ànd ak dal gi mu ko nit ñëpp gisee ci télé bi dal na am na yar tey na bu mu diglu bu doon mën a li nga war a def doo ko def te dégg nga maam li nga mébatan du àgg ma di ko ñaan yal na ko yàlla oyofal yan bi kàttanal ko ci barke weeru koor wu teddu màgg wi ba lépp lu foo xam ne fii yéeneem ak pas-pasam bëgg na faa yóbbu réew mi yal na ko ci yàlla may ndam képp koo xam ne kii ci comme ni mu waxee ne maa ngi tàllal ñëpp loxo ndax Sénégal jàmm la jik jàmm ko jik te réew mi benn bopp la te benn bopp deesu ko xar ñaar ba xam boobu rafetlu naa ko tàllal googu loxo mit na xoolit ñi nga xam ne bii am na compétence te mu wóor ko wóor yàlla na lam leen di teg bu ëllëgee dinañ ko man mu teg leen ko bu leen ko tegee ba pare nag na topp ci ñoom di ko xoolaat bañ a yegg ci ŋàbbu baleem gi mu ŋàbban naan day bale képp koo xam ne ki jox na ko ak lu mu ko jox nañu koy contrôler nañ koy xool Sénégal jëm ci kanam loolu ñoo ngi koy ñaanal ci kàttanu ak yàlla ak yonante bi discours am rafetlu naa ko lool nag nangu naa ko waaye ne xalaataat buy defaat discours yu ci bari dégg nga maam mu di ko gën a seggaat ay waxam gën koo xoolaat
su ko defee loolu dina ko yóbbu fa sore ndax nit ñi duñu jàpp Sénégal jàpp ñu kenn lu nit ci kàddu dong la ñu jàppee nit seen programme seeni wax la leen ndaw ñi joxe réew mi kon loolu nag buñ ciy wax nañu gën a respecté waat seeni wax gën koo xool. da nga am benn côté boo xamante ni si d'accord. waaw benn côté bi ma am te ñàkk ca xaw a d'accord ak moom mu wax ko mooy koo xam ne kii jëlal nga alalu réew mi na nga ñëw nga présenté wu ñu xool nañuy def ak yow def gi ak yow gi daf ko war a leeral def gi ak yow gi nan lay demee alko soit day jàpp kooko tëj ko wala da koy fab alal ja bàyyi ko wala dafa am beneen décision bu mu ci jël looloot laajan nañu xam ko waaye na nga ñëw présenté wu ñu am nañu def gi ak yow dafa war a leer ci bopp yëpp nit ñi xam ko waaw loolu mooy li nga xam ne bii di nga maam bëgg naat ko jàllale ci message bi pour mu jàll ndax daf ne képp koo xam ne kii jëlan nga da ngay ñëw nga présenté wu soo présenté woo ñu xool nan la ñuy def ak yow loolu nag dafa war a leer ndax def gi dafa war a leer ndax ñoom toujours seen wax dañ ne ci kanam rek waaye nekkuñu ci ginnaaw merci. mbokki internetu 221 gis ngeen tey lii lañ leen dégtaloon ci li nga xamante ne si moom la ñu jëlee ci terrain bi ndax gis ngeen sénégalais yi wax nañ li nga xamante ne si moom moo di discours Diomaye jàngat bi ñu ci am wax nañ li nga xamante ne si tamit mooy fête de l'indépendance ñàkk bi ñu ñàkk gis li ñu koy feetee fële ca place de la nation comme ni ñu ko tàmm defee ñaax nañ aussi seen njiitum réew am na tamit ay ñaan yoo xamante ne si ñaan nañ ko ngir mu gën a jàppale jeunes yi liggéey bi gën a bari ndax ku ci nekk mën si gis ci sa bopp nii rek la ñu koy defee saa su nekk lépp lu ngeen soxla rek 221 TV dinañ leen ko dégtal indil leen ko ci seen chaîne bi leen mën ngeen a wéy di ñu topp di abonné activer la cloche de notification pour ngeen mën di jot suñuy programme comme ni ñu leen ko tàmm di ko waxee ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.